Maleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, vidéo bi may def day ngir bëgg a leeral benn mbir rek. Dugguma sax di wax ci labbe bi la mu wax ak ña koy tont ak yu demee noonu déedéet. Mais dafa am ñaari mbir yoo xam ni dama ko fekk di ci seede, te bu ci nekk nga man cee jànge maanaam école yi nga xam ne mooy école chrétien yi ni muy yàqe jikkuy jullit bi, waaye tamit ni muy mën a jeexantele ci jullit mu mën a génn ci diineem dem ci diine chrétien yi. Te it bu ci nekk nag du ma dund la. Bu njëkk bi ay année ci ginnaaw war na xam naa ne war na def fukki at ci ginnaaw, jógee naa Dakar dugg ci oto jëmoon Louga, ooma oto Louga parce que dafa xaw a guddi, ma dugg oto Thiès. Dama daa faale bu ma duggee oto di waxtaan ak ñi ci oto bi. Bi may waxtaan am na benn xale bu jigéen bu nekk sama ginnaaw, bi may wax naan waa waa oto bi ku ma fi mën a taril Fatiha ma xool ba xan. Xale bu jigéen dafa ne déedéet man du ma jullit, moo tax du ma ko tari. Ma ne ko ah maa ngi jégalu doo jullit, noo tudd mu ne ma Khadijatu Dia. Ma ne ko ah sa papa nu mu tudd mu ne ma Mohamed Dia, sa yaay nu mu tudd mu ne ma nangam. Ma ne ko yow tax doo jullit, mu ne ma waaw man léegi chrétien la, bi may jànge ci kii bi nekk ci Thiès léegi laa def laa nekk chrétien. Ma ne ko ah mu ne waaw. Ma ne ko lu tax nga def ko, mu expliquer ma ne dama ko faa yóbbu woon di ko faj, mu mujj ñu bàyyi ko fa di fa muy jàng. Suñu jàngee ba ci digg ba bu ñu leen génnee ñu ne chrétien yi léegi ñu ñëw leen ñu def seen genre kii yooyu ñuy def, ñu ni jullit dañuy taxaw di seetaan, dañuy mujj dem ba dugg ci biir jaxasoo ca. Nee na noonu la demee ba affaire bi neex ko, mu dem sax ba koy jiite seen way yooyu ñuy def ak ñu demee noonu. Dem ba ni sax day solo ak christianisme, ni day solo nekk labbe. Ma ne ko léegi yow heure bi lu tax ngay tukki? Mu ne waaw parce que sama mag moo ma doon dóor, dama ne woon sama yaay damay solo labbe sama mag dóor ma, moo taxoon ma demoon Dakar. Ma ne ko koo seeti woon Dakar mu tuddal ma fa benn kenn ci kilifa chrétien yu mag, wax na ma turi bi xam naa ko. Dakare kooku dafa bokkoon ci ñi nekk ci suuf di ko jàppale. Bi ma waxee loolu mbir mi nekk lu rëy. Lii ma wax nii am nay seede. Damaa téléphoné ci saa si docteur Ousmane Ndiaye, Thiès la dëkk. Ma ne ko maa ngi nii jëm si Thiès, nag ma xaar ci garage bi. Ma ne xale bi yow moom du ma la bàyyi tànk ak tànk ba àgg ci sa yaay ak seen kër. Ousmane Ndiaye damaa wàcc ci garage bi fekk mu taxaw di ma xaar, ñu jël oto ma nag moom ñu ànd ci quartier wala cité bu ñuy wax cité Senghor. Fekk nan sax seen yaay tëddëg waa kër gi dañoo fugg maire bi ibbi. Ma ne ko kii sa doom la? Mu ne waaw. Waaw moom lu xew? Mu ne moom da ci suba la fi jugee, magam jii moo ko tukkoo ni ko da koy dóor ndax dafa ni ñëw ci guddi gi ni dafay solo labbe. Te ñoom seen bàyyi imaam la woon ci jàkka ji fii la nekk ba faatu. Ñu ne ko loolu maam du ca dal. Ma ne ko waaw yéen moom lu ko yóbbi ci loolu? Maire bi ni am na ci loo xam ni day am naa ci part de responsabilité, ndax moom mi dafa xiiboo noonu. Ma yóbbu ko fa pour ñu fajal ma ko jàppale ma ko ndax ëmu woon lu ma ko faje. Ñu faj ko ba pare ne ma kii teen ko fee bàyyi mu jàng gratuit. Ma bàyyi ko fa, waaye daal noonu la fa nekkee ba ñu dugal ci moom xalaat yi, ba xale bi fii ñu toll nii waxi chrétien rek lay wax. Ma ne ko ah. Ma ne waaw. Ma wax xale bi ne ko yow xam nga ni yow ab jullit moom bu tubbee kooku moom musiba la da ko mën a jug ak wax lan la ñu xam. Xale bi ni dina del si waat maa ko boole docteur Ousmane Ndiaye xëy na mi ngi may dégg météo. Ñu mujj jël xale bi jëm koo rawale yóbbu ko ci yenn daara. Lii église bi mi ngi koy def. Moo tax boo gisee labbe bi bay wax naan ñun gëmuñu Issa bi nga xam ne dañ koo jaawale, gëmuñu Issa boo xam ne kenn pendre ko, boobu alquran la bëgg a jam. Te alquran moo ni wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Ñun alquran bi ñu gëm yàlla nee na Issa kenn pendre ko kenn rey ko. Kon lim la bëgg a wax ñun, lim ñu bëgg a wax ñun yéen julli ñi seen alquran bi dafa foo, ñun gëmuñu ko. Loolu di benn.
kon ñaarel ba nga xamni gis nga ba mom diit kon lim la bëgg ñun lim ñu bëgg wax ñun yeen julli ñi seen alcorane bi dafa fo ñun gëmuñu lolu di ben kon ñaarel ba nga xamni gis nga ba mom diine lay lay yaq bi yebbu jikko luga gi ma dekk ci quartier bi ma dekk di altieri wala montagne ñu koy altieri ko montagne da do dekk ci chat li amna fa xalé bo xamni xamna turam xam ndayam xam bayam sof la ko mo bay mais xamna ndayam lol ñu dekk xalé bi ci ñi xalé yi gëna yaru ci koñ bi la bok du ci gisa xol ni mais ñu dem touti ma gis xalé bi bi genn lu bon lay son lo xamni du ak mam kilo sax ko tane te mom lay genné ci di dem ci mbedd ci marché nangam te xalé bi du ci gifol ni ma wax sama waak ni len dal diou dal man dal jaaxal na ma ni mu yarok ni mu baxé te limi sul dal yémina ma sol sama dal dem duggu sen kër fekk ko xamu tok fekk fa ndayam fekk fa mama waxtan ak ñom wa sama jarbat lay sét ci way mom dafa yar way nak limay gis mi sol yaayam yow sa ma wax yaaji niko yow xana di ya ko kili yalla xamna ne xam non luma yaayji wax nima ah oustaz diou day xamna ni man mi amna ci part de responsabilité ndax dama ko yob won ci école église bi ci Louga muy jang fi ci primaire waye bis ñu woñu ñu convoqué ñu ñun parents d'élèves ñu ñew ñu ñu légui xalé yi bëgg ñu ben xalé bu jigen di fi solati lu gudd na bobu ñangay xex xalé yi mur ñu bëgg ko camoufler ñu ni bëggatuñu ben xalé mu fi ñew di sol lu gudd neena man bama déggé lo man ah lolu man ké lolu dafa may gëna nopal ko na dem ci fëgg jaay ba ma jëndal ko ay yéré gatt ma dem ci fëgg jaay ba di xol yu gatt lu ne rek ma jëndal ko mu ni lolu motax mu tam ko ba tax ma mu koy sol lolu nek lo xamni luy yak jikko yi la kon ñaari mbir yi warna tax ñi jël sen dom diko yobbu ci école église bi ñu xolaat parce que ko nawul diine wax deug yalla waro ko jox sa dom niko yaral mako ko nawul diine waro ko jox sa dom niko yaral mako li tax nak ma leral li parce que ñi ngi doon dund ci jamm moy labbe bi dafa togn julli ñi ñun waxuñu ci côté politique man duma politique sain bokku ci parti yitteluma waye nak mom waxul ci politique mom diine ji la doon jam alcorane la doon jam sunu yonente la doon jam école yi xamni moy école français yi nga xamni tay ñi ngi fi ñu ci bari yeesa legi résultat yi ñi am école église amuñu ko complexe bi amone ci ñu bari ci julit ñi ba tax ñu doon jël seen doomi diko yobbu fofu nan dañu ay ci mëna jàngalé ak nanga mais lool amatu xolal concours général bi légui ñom ci mbadé lan bok xalé yi ko ki fi nga xamné ñoko gagné ran xolal ñi ci bari ci jigéen ñi xalé yu muuru la ci yeneen école lañu nek kon dal loolu la bëggoon léral kenn ku nek xamni jotna parce que lenn lu ci nek rek day am lutax nit ñi war ci xalaatal xeyna bu fekkal li labbe bi lim waxon waxuko ñun ñi ñepp duñ ci add waye nak wax bi mu wax war na tax ku amone complexe bay doon jël sa doom diko jox ñeneen ño bokkulal diine ñeneen ño nawul ci diine ñu la koy yaral jot na nak rocc sa doom ñu fa ne bo xamne ay julit ñokoy yar assalamu alaykum.